internationale. Sénéinfo International. abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su nekk ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew. Sénéinfo. internet yi ñuy bàyyi xel ci seneinfo.net ak Seneinfo International ñu ngi leen nuyu fas yéene defal tënkub xibaar tey lundi di 5 décembre 2022 ñu tàmbale kook xibaaru biir réew mi. député yii di Massata Samb ak Mamadou Niang nga xam ne nag ñoom ñoo dooroon seen mbokku député bii di Amy Ndiaye fële ci assemblée nationale ñu ne nag fi mu nekk nii yoon mu ngi leen di seet pour teg leen loxo ñu ko xam ne nag ñooy waa journal Les Échos ñu ne nag ki nga xam ne moom mooy président bu assemblée nationale di Amadou Mame Diop moom sax moo saisiroon ki nga xam ne moom mooy procureur de la république kon sàkku si moom ngir mu daal addu ci boobule mbir démb sax xamal na ko ñi nga xam ne kon ñooy waa assemblée nationale. keneen nit muy Baboucar Cissé bi nga xam ne moom mooy avocat bu Amy Ndiaye nee na dina def ab plainte jëmale si ñaari député yooyu. démb nag woykatu sénégalais bii di Omar Pène nga xam ne nag ràññee nañ ko lool ci lii di panafricanisme maanaam daal di wéy ngir Afrique doon benn te jàppalante moom nag démb dañ ko sargal fële ca Abuja di Nigéria gannaaw bi nga xamee ne sax ab sommet ñu ngi fa doon amal kon 62e sommet bu chef d'état de la CEDEAO ñu jagleel ko nag li nga xam ne moom mooy prix d'excellence de la CEDEAO pour les arts et la culture moom Omar Pène sax boobule prix mu jëlaat ko kon sargale ko nga xam ne moom mooy njiitu réew mi Macky Sall nag rafetlu loolu nga xam ne kon kii di Omar Pène def na ko. xibaaru Afrique benn ponk lay doon muy ba léegi sommet boobu nga xam ne mu ngi am fële ci CEDEAO te di dajale njiital Afrique de l'Ouest yi ñoom nag démb wax nañ waa Mali daal nañu libéré soldats ivoiriens yi nga xam ne kon ñu ngi leen fa téye juillet ba léegi ñu ne nag balaa janvier kon 2023 di jot daal bëgg nañ Mali libéré yooyu soldats lu ko may dinañ teg ay daan seen kaw. xibaaru bitim réew it benn ponk lay doon muy ca Iran foofu nag daa am ñoo xam ne nee nañ bésub tey bi dinañ tàmbale ay manifestation ak grève ngir nag wane seen ñàkk ànd ca nguur ga ni muy doxalee ki nga xam ne nag moom moo jiite justice réew ma di xamle ne daal bépp manifestant buy yàq buñ ko jàppee dinañ ko teg ci yoon foofu la sax ca dëkk ba bu ñu sukkandikoo ci RFI fan yi ñu génn kon am na ñoo xam ne faatoon nañ leen fa dañuy ay manifestant yu ñu tegoon loxo. Iran nag bi nga xam ne daal ndaw soo su ñuy woowee Mahsa Amini dafa faatu woon gannaaw bi nga xam ne nag police des mœurs bu Iran dañ ko tegoon loxo boobu ba léegi daal Iran day am ay manifestation yoo xam ne sax yu yëngu la. xibaaru sport lañ koy jeexalee démb nag gayndey Sénégal éliminé nañ leen ci li nga xam ne moom mooy coupe du monde bay amee fële ca Qatar Angleterre moo leen dóor 3-0. gannaaw defet boobu nag kii du njiitu réew mi Macky Sall àdduna jëmale ci moom nag mu ngay jaajëfal ñi nga xam ne ñoom ñooy gaynde yi di fàttali ne ñoom sax dañoo football te ki nga xam ne Sadio Mané bokk ci Kouyaté bokk ci ak Gana bokk ci mu leen di fàttali nag ne ñoom fi mu nekk nii bokk na ci 16 meilleures équipes ci àdduna bi te sax Angleterre boobu ñu doon dajel équipe la boo xam ne sax bu am doole la mu leen di jaajëfal na kon di leen souhaiter bonne chance. entraîneur Aliou Cissé tam àddu jëmale ci boobule match mu ne ñoom nag 30 premières minutes yi kon amoon na solo lool wante nag dañoo daanu daal dal ci équipe boo xam ne équipe bu anglais la bu am doole mu ne nag kon boobu la defee daal dañoo daje woon na kon ak ku leen mën te sax ñetti bit yooyu nga xam ne kon jël nañ ko nekk loo xam ne faral na di am équipe nationale ñuy jël lu bëri ci ay bi kon moom Aliou Cissé daal jàpp na ne boobu la match daal métti na leen boobule kon defete métti leen wante nag kon dañoo daje woon koo xam ne moo leen mën bu fekkee nag kii di Sadio Mané moom it jaajëfal na ñi nga xam ne ñoom ñooy gaynde yi nee na leen daanu ngeen nag wante seen i ngànnaay ci seen i loxo ñii di Sénégal nag bég nañu ci yéen ndax nag jongante bu am solo bi nga xam ne def ngeen ko bi ngeen tàmbalee ba léegi tax na ba bégal ngeen ñu bëree bëri bu soobee yàlla dinañu ànd ngir daal mën a dem jongante ji waat ngir am yeneen i titre loolu leen ñoo ci xibaar seen teewlu di jox daje ëllëg jaa ngeen
askanu Sénégal ak bitim réew seen groupe d'information bi di Sen Info International ubbil na leen ay buntam ci www.seninfo.net ngir ngeen di mën di am bépp xeetu xibaar ca ba mu jotee ci ay anam yu wóor moo xam xibaaru politique la ci wàllu culture bi cosaan ak aada xibaaru tàggat yaram xibaaru diine ak lépp lu xew ci àdduna bi mën ngeen a abonné wu ci YouTube bu Sen Info International ngir xam li xew ci seen réew ak fépp ci àdduna bi seen groupe d'information Sen Info International ndimbalu askan wi moo ko tax a jóg.